Monsieur l'animateur Mossel Fay ñu lay sante wax deug yalla sans faute sans faille buñu commencé wi légui affaire bi amul erreur amul ben faille ma sha Allah jërëjëf law la ciat yalla yalla feelal yalla na nga tok ba am lu gën li ñu ko sut insha Allah jërëjëf ayo assalamu alaykum wa rahmatullah légui presque paré dañ xalé yu déglu leen ñu def sen prestation théâtre lay dañu bëgg na ngeen may leen touti dafa am message bu ñuy jall de ngeen may leen xew rek ja ki ngeen may leen nopp yagatu ñu ngi jéggalu baax na na son nañ même ñom ñi tamit son nañ waye ñu ngi jéggalu baax saabu saabu malakum salaam Assalamualaikum. Jaya dona sama kayak kawas kemarin kopi ji.